ñëw nuyu si sama mag félicité ko pour album bi nga xam ne moo def Pape yàlla bu la catu man duma wax lu ma rek mais yow xam nga man xam na incha allah nii rek lay def ndax am nga talent te ko nga liggéey te nag ci lu si dina bokk booy xam nga bu ñu ko sa seetal man sama du ma ko sa seetal gis nga du may wax ci si man lu bari musique boo koy def présent la te waaye dafa ne ma non professeur ma ne ko man docteur laa ci musique docteur laa ci musique xam naa ko gannaaw yàlla xam naa ko mën naa ah nga nekk taw macha allah yàlla dina ko def di ñëw di ko def kon nag ko ñuy kàcc pàcc bala nga jël taw. jërëjëf Youssouf jërëjëf sama émotion looloo waral sama kàddu sax du bëri ndax comme c'est l'habitude de dire bëgg naa la bëgg wax man dama lay daw bu ma ko di gisee parce que heure bu ma la gisee li ma lay bëgg a wax la dama ko mën a émotion te olof dafa ku ragal féete Misi tey ñëw ma en tant que mais dama ñëw en tant que fils tey dama ñëw en tant que melokaan ndax comme ni ko waxee ñun ci suñu jógee juróom nañ tey yoroo gannaaw ci bànn te album bi xaw ma kan mais album bi maa ngi li koy bëgg gën naa ne amul beneen dëkk bu koy bëggee noonu ndax liggéey bi soo ak way na looloo war ma ñëw sama jigéen sama yaay bu ñëw nga jël lu taw di ànd dikkee ko ngoon muy jàmbaar du kay ne kon looloo war ma ñëw ami sama témoignage ak sama participation ci album bi jënd naa valeur 2007